salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu benn émission waxtaan si xam-xam ci dala ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di lañ siyaal di la nuyu Cheikh bi te di la dalal bu baax. di nuyu mbokku jullit yëpp di nuyu askan wi yëpp di nuyu ñëpp ak it fépp fu mu mën a fekk nit ci àdduna bi di nuyu àdduna wërngal këpp te di nuyu gone mag ndaw. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah Cheikh. sëñ bi ñuy waxtaan rek ne adresse bi moom moo nekk école Sotrac ci benn braak tey ñu bëggoon waxtaanee ku dëgg liggéeyu jàmbur. bari na ci jamono ji laa lay njëkk a wax te it di la ci may yu am solo donte doon na loo xam ni dama cee kaas wax ci sonn ci côté bu ne ngir nit ñi di ci bàyyi xel. mag ñi daan nañu ko aaye côté bu ne bu dul sax liggéey am na nit loo xam ne sax boo ko dëgg gis nga ndox mu ñu baxalee nen ba noppi nga ñu sotti ko ab bërëm nga dëgg ko mbaa xam nga ni semaine boobu jarul ngay sàkku dara doo ko am loo wuti mu jafe. te dañ cee baax waaw da lay moo tax tànk foo koy joggi na nga ko xam. dégg nga yooyu ne ci nit ñi di bàyyi xel bu baax nit ki boo baxalee say nen ba noppi na nga këpp ndox mi foo xam ne nit du ko mën a joggi. su ko defee doo ca lor kenn dégg nga te dafa doon yoo xam ne dafa bëri léegi si jamono ji nit ñi di ko def këpp ndox si mbedd moom yàlla may ñu ñoo xam ni danañ mën a canaliser dëkk bi yëpp ba dootul amati. ndax rafetut te da ngay dugg léeg-léeg mbedd foos baa ngay sotti fii ndox yee ñu ngi koy këpp fii da lay indiwaat réalité wu dund bi. waaw da ngay xoolaat askan wi ak réalité bi fi am kon yàlla na yàlla may ñëpp sutura ndeysaan. te di wax si wàllum liggéey yu am solo gis nga nit ki boo fexee ba sub Tabaski bu ko doon it dinaa la may ba leer lu am solo res xar am na lu ca ne muy wextan gis nga ku koy diw sa suufu tànk liggéey boo dëgg dama sa yoon mënu ci yow dara. matt tey ji matt bi nekk ci lal boo ko jëlee nga rey ko sa suufu tànk liggéey mu boo ko jógee mënu ci yow dara te képp ku tibb sa tànk am problème ku sàcc sa dàll dee. mbaa xam nga ni kutt bi nekk ci fas wala ci xaj yeeg yooyu. surtout nag kutt bu xaj. kutt boo xam ni ci xaj nga ko jëlee nga wut ci kutt nga rey ko sa tànk kutt jël sa dàll dee. ku sàcc sa dàll dee ku ko sàcc ngir yóbbu ko ci sëriñ dee. waaw sa tànk posone nga ko waaw loolu na ko nit ñi xam bu baax. est-ce que xaj mala mu yéemee ngi noonu mbaa xam nga loolu. xaj takkandeeram tey jii takkandeeru xaj nga tibb ko sangoo ko doo paralyser ba ko ngay dee. baa xam nga loolu lu yéeme laa mala mu garaaw la yéeme. bakkan boobu nopp bu bonañ ci waaw bakkanam boobu nopp bu bonañ ci nopp goo xam ne nit ki foo nekk mu xeeñcu la comme xaj lu koy indi du ko xam. am naa ci yoon boo xam ne tey jii duma ko defal nag nit loolu jarul sax négocier sëñ bi defal ma ko. ndax nit da ngay waxee neen fekk xam naa ko laa lay waxee waaye waxee mu ko da ngay ñëw ma defal la ko. waaw nit bëgg nga defal ko waaye kooku duma ko defal nit. boo jëlee tuulu nit ki dagg xaatim bi wut bakkanu xaj bopp bi rek ngay jënd nga wut bakkan bi boole ko moom sànni ko ci ànd bi billaahi wallaahi taalaahi balaa saxaasee jeex nit ki daaw ñëw. donte waxoo ko fi nga ne. saa yi alxuraan yi yéeme moo tax zulmaani yu xam-xam bu ñuul ma gisee nit ki di ko bàkkoo man daf ma yéem. te bàkkoo alxuraan rek yem ci sa yooyu lu yéeme la. waaw génnul alxuraan nag bul dégg xaj bi rek waaye génnul alxuraan. ci dooley alxuraan rek laa lay waxee. boo ko defoon tey ji mu nekk ndar daa di jéggi pont bi ñëw pont bi ñu tëj ko exemple day jéem a fee bu mënul ndox day dee ci yoon bi. waaye moom foo nekk dana la fa jéem a fekk ak ku mënti doon lu yéeme la. dégg nga moo waral nit ki liggéey ko jàpp ko war na góorgóorlu ba ku ci jéemi sonn wala boo koy jàpp da nga daj lu ne. am ñoo xam ne pour nga jàpp leen faaw nga génne 313 nag yu ñuul mën leen a jàpp sangat googu yor naa ko faaw nga jënd 313 nag yu ñuul rey yi suul yëpp benn duñ ko ci rey duñ ko ci rend muy dagan yëpp la ñuy suul mën ko cee jàpp. waaw xam naa fi président boo xam ne noonu lañ ko jàppee noonu lañ ko jàppee woon ab dëkk. waaw moo tax liggéey nit jàpp ko nit war na ci góorgóorlu ba yooyu du la yomb
mbaa xam nga ni képp koo xam ni yàlla dogal na ko mu góorgóorlu ba def lii ma ko wax du ma ne la duñ la liggéey de waaye ku la jugal yërëm naa ko de yërëm naa it ay mbokkam képp koo xam ni yàlla suturaal na ko mu bàyyi ba guddi xaaj mu fexe bind alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil ba alam tara jeex ñii mu alam tara yëpp mu ibbi ko ñaata tabaaraka moo nekk ci alxuraan juróom-ñett tabaaraka moo nekk ci alxuraan alam tara ñaata miim la juróom-ñetti miim nga jël juróom-ñetti tabaaraka yi nga dugal ko ci miimu alam tara yi nga wut xeer yu xonk lu garaaw laa lay wax nii waaw xeer yu xonk lii ba ma koy jëfandikoo presque ay 2016 waaw ay 2016 saa ko daan jëfandikoo di ko bindal ay nit nga wut ay xeer yu xonk nga def ko ci saaf xeer yi da nga koy tàngal 8 xeer lay doon am na ñuy def 7 waaye 8 lay doon nga def ko ci biir saafara sangoo ko am na nag mag ñoo xam dañoo bëri yërmaan dañ naan la kon bul ci boole boo àggee ba ci tarmiim bi si min si jaaratin bi si min si jiili boo fa àggee na nga wax na ko yàlla seddal ndax mooy mu dal ci bopp bi tarmiim mu wàcc si suuf kon nga ne yàlla na ko yàlla seddal ndax biir buy daw lay jur ku la liggéey biir buy daw kay rey mag ñi li ñu xam yëpp waxuñ ko gis nga am na lu gunóor gu naan ngay jéggal ma ci kàddu gi ndoxataan am na luñ ciy def ci alam tara boobu ku la russoo fam la russoo ndeet lay def ñëpp di ko dégg nga wax rek nit russoo sàkkamtuma laa mu lay def am na yoo xam ne duma ko ñamee jàngale lu ko may rek nit ñi defante ko waaw ku la jéem waxuma la sax kii nga nekk si wala nangam ak nangam def da koy def waaw te it am na yoo xam ne mag ñi dañ ne ko jëfandikoo te duñ sonn waaw gis nga karawu bëy tey jii ku ko ut mën su ngaa gis bëy bu am góom xar day am góom nag day am góom xar mën nga koo takk ba tànk bi góom nag mën naa xoos wala yaram bi góom bëy bu am góom mës nga ko gis baa xam nga ni karawu bëy ku ko lakk yàlla na yàlla barkeel waaw karawu bëy nga lakk ko nga jël ko di ko sangoo wallahi tànk bëy amul góom yow doo am ab liggéey buy taxaw sa yaram di doon gàkk-gàkk même kuy bëri sax li muy am góom tey bu jëlee karaw bëy boobu lakk ko di ko ci diw góom lëgët gu dem dootu ñëwaat foofu dootu amaat góom lu yéeme la bëy waaw tey jii béjjënam boobu képp ku yàlla suturaal mu jël dammitu pusa ak reenu kaani boolee ko def ko ci waaye day umaate ndax kaaraare ngay def foor nga takk ko ki nga xam ne tey salarié la soxlawul di am chaque jour mu takk ko liggéey mënu ci moom dara loxo golo nga wut juróom-ñaari pusa ëwee ko deru mbaam takk ko liggéey mënu ci yow dara yooyu ay xam-xam yu ñuul la kon nit ñi teel a xam dégg nga mooy ki nga xam ni dafa ragal ay mbiru fétis gàllaaj gi maa ngi ko yoroon waaye ma ngi si kaw terrasse si digg bi day am benn seetu dégg nga maa ngi ko yoroon waaye jamono jooju xam nga rek maanaam dawul bi fu nekk laay teg sama tànk dégg nga boobu am ñoruma woon yenn ñor yi waaw dégg nga waaw am ak ñàkk lañ doon yemal ndax xam-xam ak ñu ñoroon waaye daan nañ defal suñu bopp yoo xam ne man yoroon naa gàllaaj goo xam ne da daan cib moo tax xam lépp def lépp gën baaxul waaw dégg nga waaw moo tax du lépp lañ mën a wax dégg nga waaw seulement nii tey buñ fa duggoon nga ne ma xanaa sax xam-xam fa la yem waaw te wallaahi duñ ci sonn sax ñun moo tax nit ku may gis ngay xonkalaka petaaw fu nekk man ay ree man nag petaaw yàllaa ma ci joxum natt sam maam moo ko bañ sam maam laa dégg suñ benn gone dafa takkoon petaaw ci loxom mu dindi ko wax ko benn wax te man dama fonk sama maam mu ko bëggal sama bopp ndax moo ñu yar def ci ñun diine def ci ñun jom fit ak ngor baa bi loolu lañu xamee moo tax ba ma ko déggee ñameetuma xool lu am petaaw ak maa bëri secret yu ka maa am nomba goo ko xam ne juróom-ñaari petaaw lay ànd ak boo ko takkoo da nga ubbeeku bay tiit waaye mosu ngaa gis moo publier lu am petaaw mosul am ko laa dégg nga waaw incha allah liggéey yooyu ku ko ci def yàlla dina la suturaal bu baax
incha allah jërëjëf mucc ak mos. suñ bi xam naa bëggoon nañ gën a yaatal sax waaye waxtu bi moom moo ñu xoj xam naa ne émission yi di ñëw incha allah si ñii di laaj ñu bëri ñu ngi laaj ku kortu jàpp waaye dinañ ci ñëw ci émission bii di ñëw incha allah rabbi di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaanu xam-xam di leen jox ci écriture ci numéro yi 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 adresse bi tey nekk benn bac école Sotra di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan